salaamaaleykum ñu ngi ziar baax waa Gaynde Xelcom kon camion bi moo nekk noonu session tey bi sar si na ko moom fees weñ yi yooyu baas yi man laa yeeg syndicat yi def ndox ak yëpp waaw waaw bàyyi mbeena ngoogu waaw waaw muy noonu ndeysaan yal na leen Serigne Saliou taxaw ngeen dem ci jàmm te ñëwaat ci jàmm barkeb Serigne Saliou waaw waaw xol sedd na de xol sedd na de waaw waaw ndeysaan tey Serigne Saliou waaw waaw ñëwewul bor de daa amu fay de di ko fàttali murid yëpp di leen ci woo bi mu woote rek moom Serigne Saliou Mbacké ñëpp dañu ko wuy si biir réew mi ak bitim réew ñëpp laxasaayu rek wuti Xelcom te xam ne ndigal jib na liggéeyal Serigne Touba murid nag ndigal la xam ak jëfe ko ndax Serigne Touba ko wax bind ko sax وقال